jirgin je foti wawon medina bay madinatul salam yof ba chanaba fep lol observateur xey wa balé page 5 6 7 8 ba 9 yene kay bi mi ngoy yamalé ci gamu gi won barki bik bañu gamu ba ci ëlëk sa serigne mustapha si njital mustarshidini wal mustarshidati ma nga won ci sa des courses ni mu ko baxé waye def na fa waxtan wo xamni yene kay bi nenañ danañ ko waxtané ba gamu gi di delu si ne digam ak macky sall digam ak abdou diouf complot biñu ko don wadjal ba ci domi abdou diouf ju muta konté sey ba yagul lepp responsable moral di serigne mustapha si waxtané nako ci ndajama vox populi neñu serigne mustapha si da don defonté deug ay contam la don soldé né waxna limu bëgga wax jëmé ko famu ko bëgga jëmé té tuddul autour billion kay bi serigne mustapha si néna da dem séti bayam ba serigne cheikh tidiane sall maktoum laaj ko né ko ndax limay dégg ñu naan ya ko wax ya ko wax mu né ko mukk musuma wax lu ni mel té so bëggé ma wo ki wax lolé mu tok nga tok ma wéddi ko ci sa kanam responsable moral ba yene kay bi ñu da nopi ci lolé rek dal ci way RTS di radio télévision sénégal mu né man serigne mustapha si duma sétane RTS way afrique du sud la dem di sétane télé di zappé ngir xam lan mo xew ci sénégal bayam ci RTS dégg fa ben warate kat muy wax lu ko neex ci man té ki doon wax lolé ki gëna tuuti ci samay talibé moko pu xam xam rémi quotidien nañu ñi wër président yi té modi entourage Macky Sall bi serigne mustapha si raté wulen ben yoon le quotidien nañu mawlutu gren gi kèn du né léral né kilifa diiné yi bari na luñ ci léral ci seen waxtaan yi bokku na ci serigne mustapha si njital mustarshidine wal mustarshidati responsable moral mi né digënté mak Macky Sall jam ak salama ci xew ki di cheikh beccu ciunit yene kay bi nañu ci madinatul salam ga ci mbour fa la dajalé won ay talibé fa lañu gamo ndax né nañu xajatu ñu Dakaro da xat ci ñom waxna it mom cheikh beccu ciun ci digëm ak président Macky Sall gi mu né ak riro amona ci waye riro ga yagul l'observateur nañu yamul ci lolé né ci waxtaan mom doon waxtaan ak tentakoni ci gamam ga ci madinatul salam waxna ba wax ci turu beccu guñu ko yowé ñu bari di ci jaar di ci sallawlo cheikh beccu ciun né aw turum deug deug ma jor ciun la tudul beccu beccu ga fim ko topé modi ci walo buru walo ki seson ci mom xamulun ko leppam beccu lañu koy wowe mu ne biko serigne salim mbacke xeexale beggu na soppi turu waye serigne bi moko ne nako bayyi noné ndax beccu ba won ci walo lam fa doon liggey lolé rek ngay liggey cheikh beccu ciun ne man tuduma beccu ma jox ciun la tuddu l'observateur nañu waye ci antako ñu japon ci lu xewon ci madinatul salam boy bo ñu xamne cheikh beccu ciun nopi na ci ñom ndax ba muy wax ba yegg ci wax ja lim wax modi ñoo defu njumtu yon tek len loxo luñu reddon ci senu jeela mu ñu ko wona moytu mu ñu ci won dara neñu ñuma jappé ci njumtu lolé rek mo am yene kay bi nañu wax ji guddu gatt modi ci antako ne ci kasso ba nañu xamne cheikh beccu paré na ci ñom mom mi jité réew mi di président Macky Sall it safna sapu ci gamu gi mom mi jité réew mi di président Macky Sall safona sapu ci gamu gi le soleil nañu kër gan di maison des hôtes gañ doon tabax ci medina bay nopi na bañu daloko président Macky Sall moko inaugurer kérok samedi kër gan bu medina bay ab complexe la d'état xum juroom ben fukki nek juroom ben suite présidentiel nga ci ak centre de conférence bo xamne mën na dalo jouni nit l'observateur nañu ci medina bay ak ci cenaba gamu gren gi gëreem nañu bu baaxa baax président Macky Sall direct info nañu waye kérok bu président Macky Sall di dem ci kaolax mobilisation ba reuyon na aminata touré mo fa mobiliser mbolo mu bet ñepp mimi touré wana na ne saloum saloum deug la rentrée politique la don def am da don nat bopam journal bi lañu ak lu ci man di xew dal mat na seuk l'observateur nañu bobo fekk na mohammed ndjay rahma momit ma ngay joy ne kérok limu mobiliser ci aw nit ngir ñu dem terre du président Macky Sall ken xamul nu mu toll mo jël ndam la fo xol gis fay nit xamal ni mohammed ndjay rahma mo fa jaar mo len fo andi jigeen ni saloum yit l'observateur nañu dess ñu gannaaw ne muy notaire bi maître nafissatou diop cissé di awagay premier vice présidente assemblée nationale ak maria massar maire bu kaolax marie bernadette sen bu journal bi nañu wan nañu président Macky Sall ne ko ay lion deug lañu yene kay bi di l'observateur nañu waye wa jidi ousmane noël jangit ken demul mu dess ci walu mobilisation chargé de mission la ci ministère bu jeune farbassar jité mouvement bi di jeunesse da kaolax avec jeune farbassar mom ousmane noël jeng l'observateur nañu président Macky Sall beggu mu beg ci mom ak contane gumu contane ci mom taxna ci kanamu khalifa bu medina baye ak ci kanamu jeune farbassar le ko don gëreme ñepp deg dom ju amul ni jay mbedd lay déggé l'observateur nañu mo na radal yaya jamé ci gambi ndax fi ñu nek ni mi ngi ci guddugu bu setagul pression bi fune lay jugé ngir bëgg mu jugé ci gambi organisation des nations unies ak donald trump mu jité amérique ñoo ngi ñaawlo la xew ci gambi khalifa sénégal des mourid di serigne cheikh sidil mokhtar mbacké journal bi lañu adama baro moko yone woné ndaw ba mu démé mu dalal leen ñu wax ko la xew ci gambi li leen serigne bi denk modi dem leen né adama baro na and xel mu dal ndax yaya jamé ko yoon yu mu jël bu ko waccul mu jugu ñaaw lay am cdao yene kay bi nañu mëgg jëm ci gambi tay ji ngir waxtaan ji ak yaya jamé ngir mu dem ci jam ak salam la tribune ñu yaya jamé nu mu génné ci mballe gi lay sét né ay garantie wër peng le bëgg ngir soko dem joxe nguur gi la sénégal nañu ñent chef d'état di ñent njiit réew yo xamné ñoo ngi leen di xaar tay ci bandjul cdao mo leen fa yebal jamé ma ca gambi journal bi nañu ma ngay dundu jamonom ju mujj enquête né kay nañu leneen ak ngi lol jar na wax ndax yaya jamé ñi ci partem bi né nañu dañu dem ci cour suprême kalamé ji fa ndam li adama baro am ci élection yi journal bi nañu recours bobé dana yéxa antu ndax ca gambi cour suprême fukki fa na jurum ci wéru mais atum 2015 ba légui cour suprême ba ben membre fa am la am ca gambi libération li mu ci xey jangat modi
دوفو كاني لايبي.